asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe la Baye Omar Mbacke Amidoune moo ñëwoon di leen baaxe loo xamante ni Serigne Touba moo ko waxoon te képp koo xamante ni def nga ko suñu borom dana la musal ci ayu oto ak yu ni mel muy maam Cheikh Anta bi mu jëndee oto ñëw ci Serigne Touba jox ko ñëw ci Serigne Touba pour mu léemul ko Serigne Touba da ko wax ne ko Cheikh mu ne ko Mbacke mu ne ko saa boo ci yéegati boo yéeg na nga wax bismillahi boo yéegee ba toog nga tari Faatiha bam jeex daal di wax laa xawla wala xuwata illa billahil aliyil hasim nga wax ko fukki yoon ak juróom-ñeent soo ko waxee suñ borom dana la musal ci mboolem ayu oto bi tey da nga yéeg ak jàmm wàcc ak jàmm kon ñu ngi koy baaxee mbokki taalibe yëpp ci wàccaayu màggal gi ñuy ñaan nag képp koo xamante ni gis nga ko nga partagé ko mbokki taalibe yëpp man cee jot yàlla nañu suñu borom defal ñu dem ak jàmm màggali te am yoolu màggal te ñëw ak jàmm barke Seexul Xaddim ñi ngi sàkku ci mbokki taalibe yëpp ñu jàllale ko jërë ngeen jëf